bi ma waree dem bay ubbi sama porte bi laa dégg teel di ma daw bi ma day attaque bi fekk moo borom banque bi boo ko croché nii bi mu ko croché lan di tël reculer arrière bi ñu arrière ngañ ki ñu waa ngañ la dóor bal tël yaakaar la dóor bal tël ngañ arrière ñun ñu arrière borom banque bi fii la ko dóor bal si mbàq gi la ko dóor tël borom banque jamono jooju ana sécurité bi ndax nekk ñoon si banque bi wala kenn bi amatul boobu fii kenn newu fi parce que moto la yor bi mu génnee moto bi la borom banque bi këdd moto bi mu daanu la ko gaaw croisé yuuxu sàcc bi mu ñëw ñu koy attaqué parce que bal yee tax waa ji mënul daw ponkal la mënul daw parce que mën naa ko topp bi ma ñëwee ba fii laa gis benn booy bi tëdd di ngaa ak ñett man leen kii dee na ñu leen topp waa ji mën naa ko topp tuddee ba mu dugg biir marché Diawbe bi mu duggee biir marché Diawbe la jël fetal bi roog si biir tëj fermeture bi ngi sot jege ciwir bu ñuul tëj ko bi mu ko tëjee laa ñëw yuuxu sàccam na sàcc la rey na ñetti nit gars yi yuuxu ko mu tëb jaar nii dem ba sona 10 si kii mooy fi ñu defee carte d'identité fi ñu joxe carte d'identité yooyu noonu bénéficiaire la dugg tëb miir bi mu tëbee miir ñu topp ko mu wàcc si biir gaal yi bi mu wàcc si biir gaal gi la dugg si benn ruq foofu la gars yi am na benn paa boo xamante fii la ko dóor bal mu dugg ba jàll bi mu ñëwee am na ruq bi dugg benn jaaykat xarkatu soble foofu la ko fii la moom du la ko dóor bal man gis naa 4 personnes yoo xamante dóor na leen ma jax leen gis leen ci fii ak ci sa angal bi ak paa bi booy bi doon xar soble nga xam ne yàgg ak beneen paa bi nga xam du koo dóor bal fii mu daanu nee nañ tamit da doon dóor bal si kaw air dégg nga bi mu ñëwee marché Diawbe bi mu roofee fermeture ba tëj ko bi mu ñëwee ba marché bi ma ko yuuxoo gisoo sama baat bi léegi woo ko deel dama ko yuuxu na sàcc la rey na net ñitti ci la génnee bal bi mbir marché bi dóor tël gars yi xajal ko porte bu jàll dugg ndax moom ñu dóor bal dañ ko doon song pour wala non dañ ko doon song pour jàpp ko parce que ñi ko kenn yoru si arme ñi ko doon song amul kenn ku yor arme kenn xeer yoruñu ko dara yoruñu ko parce que dañ koo song moom dara du ko jege dara parce que borom banque bi laa gis mu téye ko ne korosé ko ne kese mais ñi si def ñëpp kenn laalu parce que ot 12 bal la yor tël li oto bu ndaw bi fetal bu ndaw la yor bu bees pul moom la yor. ban couleur la bu ñuul. couleur bu ñuul la yor. 9 calibre la wala xam nga xeetu fetal yi. non xam nga xeetu fetal gi nag mais fetal bu ñuul la yor bu ñuul kuk moom la yor. léegi moom Sénégalais la loo gis sax. non man gisuma waxam dégguma ko bu ma nee. kii la mais xoolal caméra bi dafa xees pecc. sëñ bi jàkkaarloo ak caméra bi. dafa xees pecc moom. mais moom dégguma kàddoom ba nëgg ni mais moom xam naa ne moom leer na moom du lu wolof. d'accord lu mel nii ndax mos na fee am. non lii man ba may Cheikh ba nëgg ni maa ngi mos a gis koo xamante dafay kat nit la sax. koo xamante dafay kat nit la kii laa ko mos a gisee ndax man ba ma juddoo ba tey nëgg ni koo xamante ne ma jaxal ma xam ne kii nii raykatu nit la si kii laa ko gisee moom. d'accord tey soo amoon looy message booy lancé pour ngeen gën a am sécurité lan lay doon. non ñu sécurité defal ñu marché bi parce que ñun ñu ngi nii di liggéey fii nii bañ paree amul kenn ku liggéey ñëpp parce que mbuur gépp yam ñëpp la doon jàpp parce que bi ñu ngi fee dañoo mujjoon sax di ko taal man ñi doon défendre booy yi sax naan leen ndànk bàyyi leen parce que vraiment chaque déri ñëw nañ liggéey fa liggéey bu naaj ba fexee ba jël ko yóbbu ko mais su noonu gars yi mënoon naa weesu nii